di len di jadifalat bax bax yeen ñi nga xamni sa suné yeen ngi safo radio Dakar international dans votre émission espoir politique. Espoir politique nak tay dañ fi dalal ko xamni Alla Gaye yakarna ken d'autre ko présenté di le président du mouvement Diop Diop di mouvement jeunesse ouverte à Bougane. Alla ma ngi lay nuyu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Serigne Tour ma ngi lay ziar ina buñu sante yalla julli ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dañuy sante bokki senegal yeb di len nuyu di jital ci nuyu bi suñu ay wajur waye di jital ci nuyu bi suñu khalif general yi di ci jital serigne babakar ci mansour di nuyu serigne muntaha mbake di nuyu cheikh mohamadou bassir di nuyu president bougane gueye dany ak kep ko xamantene yaangi yewu senegal ma sha Allah lan mo waral job waw mouvement bi ñu ko tuddé job jeunesse ouverte pour Bougane waaw dañu xamni nit mënul gëm bopam té ligéyul dañu xamni réew mi fi mu tollu soxla wuñu ay waxkat ay ligéy kat lañu soxla té ñun ki ñu andal té gëm ko muy le président Bougane Gueye Dany ku ko xam ci réew mi ligéy nga ko xamé li mo wara ñu né képp ko xamné da ngay ndaw té and ak mom bala nga def dara nga ligéy gëm sa bop ligéy pour mënal sa bop motax nak président Bougane mouvement bi biñ ko créé ñu tuddé ko nak job lié gëm sa bop ñu tuddé ko job parce que nak xam nañ ni liggéey mo jitu gëm sa bop ndax da ngay liggéey amal sa bop mëna sa bop pour mëna gérer sa vie kon su boba nak ci ngay soko nek gëm sa bop légui tay bu féké dañ ni Bougane ci liggéey lañ ko xamé lan lañ ko mëna qualifier moy lan lañu mëna japp ba tax mëna sukkandiku ci Bougane liggéey kat la waaw xam nga président Bougane do diñ ko président de sénégalais ndax ko xamné bi muy judd ken xamuko mu juddo ci réew mi bi jang joté mu jangi bi liggéey joté mu liggéey Bougane jayna ba jay cous créer ay emploi ci réew mi société yu bare bare bari ci réew mi Bougane daf ko daf ci am ay part mala mu mom ko sax ak fi mu jaar yeb ak fi mu aksi joni joni ku ne gis ku ne xam nako ci réew mi président Bougane nekkon ci actionnaire amon ci ay part ku ne xamna sen tv ku ne xamna zik fm ku ne xamna d'accord mën nga lim du jeex allo docteur extra extra du jeex te ben bu ci nek tay ji lum gatt gatt dina jël 1000 emplois ci rew mi nga xamne moy senegal ak yenen ak yenen ci agriculture president Bougane mën ci yëngatu ci yenen ak yenen kon koku su fekke ne tay da nga bëgg liggéey boko xolé di nga liggéey président Bougane dal ku ko xam xamni liggéey kat la ku bëgg askanam la ku bëgg rewum la kon nak ñun ndaw ñi nga xamni ñu and ak mom mo waral liggéey lañu gëm té ci lañu nekk mo wara ñu and ak mom machallah kon yaakar na ni gëm sa bop bu andé ak job réew mi war na mëna jëm ci kanam légui tay bu féké ñu xam président Bougane Gueye Dany yaakar na mom ngeen di mbubbo ci tour tay sa relation ak Bougane nan la waaw relation bi du lenn ma leral aussi touti rek ni waxuma ci touru gëm sa bop damay wax en tant que sayyidna aline gay en tant que alla bu Bougane Gueye Dany parce que dama bëgg leral fofu amna ñu xam ñu ngi sétane dañu fagné ci touru gëm sa bop lay waxuma ci touru gëm sa bop damay wax ci touru aussi mouvement bi nga xamanteni moy job ndax président Bougane biñu koy xam duggul ci politique biñu koy gëmit duggul ci politique dañu ko gëm ndax ci réew mi la dëkk muy Sénégal di doomu rew mi liggéey pour rew mba aksi fum aksi kon kep kuy jeune te bëgg dem bal nga bëgg lu baax war nga ko bayyi xel mi ngi sonn ci rew mi def ay mbir pour Sénégal te pourtant lo lepp mënon na ñak parce que bu dé teranga yalla denk na ko waye bu ko neexon dem tuddi ji bitim rew wala mu def leneen waye dafa bayyi leppam Sénégal jaral ko muy dégg lu nekk Sénégal jaral ko muy daj lu nekk kon nak président Bougane ñun bu nekk ay jeune di out idole di wut ay nit ñoo xamne nit yu baax lañu wër ñoo japp kenn ku dul mom légui tay mouvement bi lan ak lan moko composer est ce que ay étudiants ci né wala ay élèves mouvement bi ñepp ngi ci biir étudiants yi ñu ngi ci biir journalistes yi ñu ngi ci biir baykat yi mouvement bi kep kuy ndaw gëm sa bop ñepp ñu ngi ci biir tailleur yaangi ci biir coordonnées yi amul kenn ko xamanteni yaangi ci bép domaine bo muñu nekk liggéey rek amna ñoo xamanteni ñu ngi ci biir té ñu ci mouvement bi légui nak ñu ngi nekk di dajalo di liggéey liggéey gi ça veut dire que moy xaruñu 100 francs buñu président Bougane di jox xaruñu lim ñu may liñu def moy liggéey pour amal suñu bop ñu ngi tek ay projet di tek ay affaire yo xamanteni tay kenn ku nekk ci mouvement bi di nga am ci lo japp yëngutu ci sey yëngutu nga mon ci gis sa bop au lieu ngay xaar état mu dila dimbali ci lenn au lieu ngay xaar président Bougane mu dila dimbali ci yenn yi ci lool lañu nekk tay wax fa deug yalla loloy job
di mouvement bo xamni dafa adhéré wu ci mouvement gëm sa bop pour Allah bu gan jité ko machallah légui tay bu waxtané ci actualité ñu gis actualité yo xamni récemment xew na fi wala am tamit lu ni jiñ président bu gan ni day liggé ak Macky Sall lan moy sa commentaire ci lool waaw président bu gan yag nañ ko jiñ dara ci réew mi waye nak ciow bi bu amé ñu dem giñ ko ci ciow Adji Sall buñu faté né ciow Adji Sall sa fi 1 an mi ci réew mi non dañ ni day liggé ak Macky Sall wa dañ ñu day liggé wa dañ ñu day liggé ak Macky Sall ça veut dire xam amna lo xamné sénégalais yew nañ légui ndax kuy liggé ak Macky Sall depuis lor ñu diko wax ku ne gis na bu gan gé dañ liko Macky Sall di tek ci réew mi def na lu nekk est ce que du leurré tamit jéma leurré sénégalais xam nga leurré amna lo xamné tamit bu gan du ko nangu parce que tay mënu di leurré nit ni di leurré ni ba lor sa bop société bu tonni joni joni pourtant bu gan ay milliards la ci don gagner mais anaw dañu xey tej ko allo docteur mi ngi fi won commencé ndey activité dañu xey arrêté ko société mënul dem wala dañ ko arrêté état bi ñoko état bi ñoo ci tek loxo arrêté ko barki demo ndjay nga fi deg ñu dañu tej sen tv ci raison yo xamne teguñu ko fenn lool yépp ñu am ay nit bëgg taxaw tay président bu gan gay dañi day liggé ak le président Macky Sall té lool ni koy wax ñëpp ay sénégalais lañu fi dëkk ci réew mi né ay opposant lañu aussi té né dañu bëgg sen réew waye dañu éliminer sen adversaire bo xamanteni ni dafa nek ak ñom ci langue gi ñu xamné ki rawna leen ci politique xamnañ ne ndaw ñi yewu nañu xamnañu kan moy le président bu gan gay dañu ñu nañ nañu yaq dara moy yaq gi ñu yaq dara moy di wax ci mom wax yo xamné teguñu ko fenn moy di wax ne président bu gan day liggé ak le président Macky Sall képp ko xamanteni defal nga lool ci sa xel bo xolé li xew ci réew mi jamono juñu tole nga wax ne président bu gan gay ak Macky Sall amuñu ben ñom ñaar ben jaxoso li ngay wax ni daf melni wa pro sonko yi nga bëgg jiñ wala parce que ñom ñoñu sonal ñu waxante deug quoi sénégal ñofi nek ay opposant lañu comme ñun waye nak dañu olbitiko dañu opposé ndax sen président bi lu nek la yak suñu président bu gan gay dañ est-ce que du bu gan moy opposé sonko bu gan amul jot sonko bi fi ciol li dalé sonko bu gan ti ñi ko ñiko taxaw ci la bok ti ñi ndiko sol dalam dem keur sonko ci la bok mais au contraire ñom ñoo obligé di baña gis le président bu gan gay dañ parce que nak bu gan dafa nek ko xamanteni liggéey la gëm lepp lu muy def te intérêt sénégal neeku ci da ko fay bax te nak ñun amuñu jot ne fi di wax ci liggéey lañu nek liggéey kat mënu and ak wax kat parce que sénégalais nak aussi nañu yew ci ben côté nañu bayyi di comparer wax kat yi ak jëf kat yi parce que président bu gan gay dañu ci yoon kenn wuro ko tekkal ak wax kat yi ak jëf yi kan moy wax kat be kan moy jëf kat wax kat yi xam nañ leen ni nga xamanteni biñu juddo ba légui ci réew mi defuñu fi lan dul wax mais yaangi toj de mais choonu ma lima wax mo am lima wax mo am kan légui kan moy wax kat bi question de Ousmane Sonko moy wax kat bi formulaire parce que bimu juddé ci réew mi ba légui Ousmane Sonko defalugul Sénégal dara ludul wër di wax ak di yak daru nit ñi ak njabot gi mu andal té may wax sénégalais na leen ñi nga nek ñi ngeen gis ñu nek ci réew sosoy di saga suñu kilifa dini di saga nit ñi di wax ñam njabot Ousmane Sonko gëli ndax lañ wax ma fi yakati kat ñom la mola mol gën bi mi ngi taxaw tay di wax ñi n'importe quoi mais ay accusation directe ngay def non limay wax mo am sénégalais xam nga ñun fiñ tolli ñepp nga xubi sen bu di xol mola mo gën kep ku na xam na Ousmane Sonko landal pourtant tunkara ku na xam na tunkara bi nek états-unis ku na xam na Ousmane Sonko landal pourtant wax na fi lu nek Cheikh Abdou Khader wax du ñaw ji nek wax na koko Moussa xoma nan bi nek xoma ban rew ñepp xam na Ousmane Sonko landal te pourtant sa ko dul ke defé mi ngi dal ci yoonu mouride mala mo ngi dal ci tariha tidiane ñeneen ak ñeneen oustaz yi fi nek aussi di dal ci keur khalif kilifa dini ñepp xam na ci njabot Ousmane Sonko lañu bok ñom nak agenda bi ñu am moy fexé tay ba nit ñi bu seigne muntaha waxate duñu ko gëm bu seigne babakar seigne muntaha waxate duñu ko gëm ñun nak nañu xamne senegal gi mënu ñoo waxa wax ba ñi gëm seigne touba duñ ko ko neeri gëm mënu ñoo waxa wax ba ñi gëm sidi hadji mal duñ ko neeri ko gëm mais pourtant yow li ngay wax ni day melna day contradictoire na ñom mënu xass ni xass kilifa dini te Ousmane Sonko barki dem la joge touba wa xam nga problème moy gis nga senegal ku na xamna ni état bi ñi fi ne ciolé bar rek mais gëmuñu sax gëmuñu serigne ci waye nak xamna ni serigne ci réew mi motor ñom ñoy motoru sénégal serigne ci ñom ñoy doxal réew mi parce que tay buñu xolé ñun buñu gëmlo suñu serigne té pourtant touba bi sax ñom ñoy ñi gëna jëriñu suñu serigne ndax barki dama ñay nga gis ambassadeur ukraine ak ambassadeur russie turquie suma jumulé dem russie ak ukraine ñew bayi seen lepp dem ci serigne moutaha pour mu ñaanal leen jamm seen réew kon nga xamne ñun suñu kilifa dini ñun buñu la xamul amna ki ñi lo xamne tam amna fuñu leen tek ñuni bu gan olé marqué sonko olé manqué Macky Sall mais sonko lay marqué non bu gan marqué wul sonko bu gan ay nit ñoy di dal ci koom diko waxal wax jo xamanteni teguñu ko fenn ci ay wax yu ñaaw ñi leen di wax rek ne bu gan gey dañi amna ay ndaw yo xamne mënuñu genn diko tontul amna 10 20 personnes yu melni man yo xamne ngi ci réew mi mais nak lima lay wax mo ci nek président bu gan dafa nek ko xamne liggey la xam te ñun ñi and ak mom ci liggey lañu nek kenn ku ci nek yaangi gérer say business bop kenn ku ci nek yaangi fexelo amal sa bop talu ñu nek fi di wax n'importe quoi nit ñi waxtu ñaaw mom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bay di nañ deggu lu ne mais nak ñu xamne sénégal ñun ñoko mom té ñun ndaw ñu ñoko mën défar nañu xol né ñi nga xamné ñoo bëgg dem ték leen bëtt ñi nga xamanté ni wax la ñëkke ci réew mi ak wax ju ñaaw ak sumal gor ñu jël leen tégé leen nalé
mais ni daf melni tay buñu wax opposition sonko mo né première ci réew mi wa xam nga problème moy Sénégal li leen jaaxal jamono ñu tolni wa ko sonko li leen jaaxal moy dañu jakkaro ak le président Macky Sall di japp na président Bougane Gueye den existé wul ñi dem élection andak mom ci xex ci liggéey président Bougane balen fi dem sét ji ñi nga xamanteni ni moy le mouvement gëm sa bop bi nga xamanteni ñew na ci élection yi bimu ñëwé ñu dem élection ñëpp xam fogon né président Bougane du existé mu ñëw jël 3ème ci élection yi li mo upp bop gaay té ñom xam nañu né sen coalition bop du dem dem nañu jël na 2ème ci élection yi parce que japp nañu ñu jël 1er té 2ème lañu jël président Bougane ñëw jël 3ème xam nañu sen lool du dem légui nak Bougane doola ji mu am ci digënté bi mo leen jaaxal batay dans votre émission espoir politique ba légui ñu dajé fé comme ni ngeen ko xamé ni ngeen ko suuré sank ba légui ñu dajé fé tay ko xamné ndaw Bougane la di Alla Bougane président Diop jeunesse ouverte à Bougane légui Alla yakarna ñu dugg ba légui ci actualité politique yi daw ci mars am actualité bu fexewon mu laal walu mars ñu tuumal Adji Sarr ak Sonko nuyugé actualité bi avant ñu ñew ci sun question waaw actualité bi yegi nako comme niko sénégalais yep yegé xeyna dégg ciowli mo xipisame beut aussi di xol bon metti na ci nit ñu tuuma la lo xamné sénégalais yep nenañu defoko ciowli bari won na rew mi tangon na lol ay nit ñak ci sen bakam ñu di leen ñaanal yalla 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 yeeram leen ñum ñep amin ay dal affaire bi mom mi ngi nonu depuis 1 an mi ngi fi nak tay ñu ngi wax état bu sénégal mu dimbali ñu yewiñu ci yewiñu ci lolu wax ñu fu deug di fété après ñu passé lolu ko nenañ ci leneen quoi dossier bi di wër ku ne ñu tuddu ko ci ñuy wër di wër ba ñu tuddu ci président Bougane Gueye Dany ni momit yakarna teddé na ñu bal ma ci kaddu gi Adji Sarr nan ban lan moy commentaire ci lolu wa commentaire bima ci def moy xam nga dossier bi yag na fi ça fait 1 an mi ngi fi kenn mu ci deug le président Bougane Gueye Dany manam ñom dañuy dem ba wét ci xex bi ñu bëgg ku leen ci wétali mo tax ñu tudd ci Bougane li moy ciowli li la nan ñoo wét ci xex bi ñom Ousmane Sonko ak état bu sénégal parce que xam nañ ni le président Bougane raw na leen dafa dem parce que xam nañu na ndaw ñi yewu nañ légui xam nañ kan moy président Bougane Gueye Dany xam nañu voix bi mu nekk voix bu baax bi la li liñ mo def moy saltel ko saltel bi ngi koy saltel moy tudd ko ci dossier bi té nañu xam né tamit loolu du jall té mënuma comprendre ben affaire ñu né tay Adji Sarr Bougane Gueye daf ko teuddé ñu né Adji Sarr Mamour Diallo daf ko teuddé ñu né Adji Sarr Mat Alla Diouf daf ko teuddé kon Adji Sarr mom ban xétu jigen la won mën nañ ko teuddé won tay mën nañ ko teuddé ciaga légui nak Ousmane Sonko lañuy laaj mom lan la doon def ci ap ciaga bañ ko fay giñ viol Ousmane Sonko lan la doon def ci ciaga bañ koy giñ viol mais tuumal nañ ci Bougane tamit wa le président dama l'expliquer man gis na dama nek ñun dañu nek bo xamanteni président Bougane bu nekkon ci Adji bu nekkon ak Adji Sarr intéressé wuñu parce que topé wuñ ko lool dañ waxante deug quoi Bougane nit la bu ko nexé na dem séxi jigen bu ko né lool intéressé wuñ ñun liñu gëm moy engagement yi mu am ci réewum xex bi mi xex pour réewum limay dacc ci Sénégal ñun lool lañ ko topé nga ka tamit ku doylu wul ci jigen gëm est ce que ñun da nga doy ci réewumi tamit wa xam nga problème moy gis nga lepp lo gis nga Sénégal nit ku nekk nit nga dañuy jaawal des fois ñu duggal nit sëriñ sax ba duggal la ci lo xamné bëggo ci won ag parce que tay des fois nga gis sëriñ bo xamanteni tay bu salon tay sax sortu nga dégg talibé yu taxut né pourquoi sëriñ bi di sortu pourtant sëriñ bi nit la président Bougane Gueye Dany nit la da def ay erreur ci adunaam waye nak amna lo xamanteni kenn duko kenn ci top nit Bougane ñun lér nañu né ñun amu ben affaire bo xamanteni Cheikh Nuka Adji Sarr Bougane musul gis Adji Sarr musuko dégg téléphone musul dem fu Adji Sarr nek nit ñi ñoy sosse na mais ci trou Bougane ngay wax ni non lolu mo am parce que le président Bougane Gueye Dany bi ciowle amé digënté na ak colonel suma jumulé bi nek ci mouvement gam sopp lim ko wax té lolu colonel wax ci lolu lañ mëna japp parce que suñu kilifa mom mo taxoni xoxut ak Adji Sarr dara musul gis Adji Sarr musul dégg Adji Sarr kon nak bu ay nit taxawé fele di wax ci Bougane Gueye Dany lo xamanteni téguñu ko fenn duñ leen falé Bougane rek du fi goor ñu tuddu ko ci Adji Sarr lolu tamit xawta louche wa déggaluma la wax xam nga nit ñi bu ñi xam nga problème moy da nga gis des fois ñiko fi tuddu ñan la muy genre mora mor gën mo fi tok diko tuddu ñene nak ñene ñu ngi tuddu ci ay audio yi kan xamul audio yi nak li ñu wax moy nañ ko génné bu féké né Bougane daf dañ ko ci tuddu dañu génné audio yi xam nañ né audio yi déggu audio yi mais amna audio yi liñ ci jotté dégg moy xam nañ né li ay audio montage dañu monter ay audio diko tek mola mol gën mo tok bitim rew di wax lu ko neex président Bougane Gueye Dany fofu nak lay tok di wax mais rew mi mom bu fi ñëwé di wax n'importe quoi ci président Bougane dina xam né président Bougane amna ay ndaw yo xamanteni né ñakku ñu fayda bu leen nexé ngeen tok bitim rew di saga suñu kilifa di né mala ngeen wax nit ñu lu leen neex waye fi mom suñu Sénégal la kan du fi tok di wax nit ñi n'importe quoi lima jaaxal moy damay dégg Sonko président 2024 té duma dégg Bougane 2024 waaw dé non nit ñaan ñok président Bougane 2024 parce que le président Bougane Gueye Dany ci liggéey bu mu nekk
ak bi yenen gaay nek du ben ñun ñu ngi liggéey ñu ngi concentré wu ci suñu liggéey ñi nga xamanteni nak ñu ngi nek ci mbéddi di wax def n'importe quoi ñun loolu engagé wuñu waye sénégalais yi nga xamanteni tay ñoo am lu leen metti sénégalais yi nga xamanteni dañoo xif président bougane mi ngi leen di assisté di xam lu leen metti sénégalais yi nga xam dañoo bëgg liggéey le président bougane gëdd mi ngi dox di assisté sénégal di xam lan mo leen metti liñu bëgg moy dañu dagan baatu askan bi dem ci askan bi fi mu metté ñi nga xamanteni dañoo xif ñu waxtaan ak ñom ñu mar ñu waxtaan ak ñom pour ëlëk xol naka lay yépp safara réew mi parce que ñun engagement ñama xex moy fexé ba sénégalais bu nek mënal bopam amuñu ay 100 francs ki 2000 francs yu ñu may kenn liñu def moy sénégalais bu nek ñu fexé gëmlo ko ne ko réew mi sa réew la goor nga gëmal sa bop nga liggéey amal sa bop li mo fi nek mais pas ay waxu kasse mbala ay waxi nax sa kan may président bu gan gëdd lajul kenn 100 francs pour man ma jënd essence bokku ñu politiciens yi nga xam dañ fay nek ñu leen di coliser ay 100 francs ki 500 pour ñu mëna am carburant président bu gan gëdd ni talawul kenn kër jambour xañewul kenn oto jambour lim len sante moy ndaw ñi senegal si yene ko mom yene ko bok liggey len sante liggey len fexé amal sen bop inshallah rabbi 2024 bu yalla dogalé ñu yeur réew mi nak sen ciono dina jeex ndax dinañu fexé ndaw ñi liggey dinañu fexé xif gi jeex ci réew mi dinañu fexé mar gi jeex ci réew mi limo fi nek loy taggo ma ngi nuyu wa senegal yépp di nuyu aduna yépp di len wax ni dal président bougane gueye dani doomu réew mi la ci réew mi la juddo bi jangu jotté fi la jangé bi ko yalla denké trangam itam dafa ñew ci réew mi delo ko fi demul bitim rew tek ko fa demul fen mini senegal te rew mu normal rew mo xamanté bu normal la wax du yoon ñu fi tekkale bougane gueye dani ak kenn ci opposant yi ma fi gis ak ñi ne ci rew mi fimné ni ben opposant mo fi am Ousmane Sonko la waaw peut-être mën ngeen japp lolu mais senegalais yi la wax dé ñi yew te am xel di xalat xam nañu le président bougane gueye dani moy kan xam nañu ne bougane gueye dani moy ki gën ci rew mi xam nañu ne bougane gueye dani 2024 moy ki nga xamné mo mënu sauver senegal parce que nak réalisation buñ ko day wax li réalisation yi bougane gueye def ci réew mi amul kenn ci ñom ko fi def li fi bougane gueye dañ liggéey amul kenn ci ñom ko fi liggéey li bougane gueye dañ di fay chaque wër amul kenn ci ñom ko fay amna ño xamanteni sax seen ay sefaru yi leen doon dawal état mo leen fay ko xamne état mo fay sa jang ko xamne état mo fay sa lepp ba paré embosser la ngay liggéey defalo leen na dem rudul wax ju bari koku nagn ko jël tayeko nele te xamne rew mi fumu tollu ay liggey kat lañu soxla ay leader yo xamanteni ni dañu gëm sen rew gëm sen bop di liggey pour senegal lolu moy limay taggo ma ngi remercier wa senegal yep di nuyu wa rdi radio dakar international di nuyu bax sama famille sama wajuru jigen ak fep village bi nga xamne fala dekk muy jollo ma ngi nuyu wa wokan yep di nuyu aduna wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.